wa ñu ngi nuyu di len ziar yeen bokk internet boss media tv ñu ko défé sa suné ñu len dalal ay ndanal yu mak té ñu dalal ben ndanal ñu ko woy petit walé ñu rañé ko ci SF walé ci groupe walé ci senay peur walé waaw muy petit walé borom Dakar borom bour borom ties borom kawlak borom espoir borom no foar borom grand mirim tay mo len dalal nak fi ci boss media tv pour bëggal leen ñeu ci actualité yi xew ci digënta faramaran bi ak ñeneen ak ñeneen petit walé ñu lay ziaré wa ma ngi fay wa boss media di gërëm ñepp sénégal na monde entier ñu ñepp ziar ñepp encore une fois wa di digël nuyu bi nak sama frère la wala ba lagos sék di ko nuyu au passage gannaaw bu ngeen nuyu paré petit walé petit walé lan mo di petit walé wa petit walé dé gaay ñëwon café rek xam nga mu koy café ngoy café mu dem ba mu jigi ëpp ma loxo wala ba lagos sék xam nga siwol tour bi dem bu dem ba ëpp may loxo waaw do di tour bi wala siwol bi sila la si top wali wala si ndrog wali wala si roy wali wala si lan la bañ na petit ndax ko nit logi dafa am gara ak petit non parce que dama ñëw ne ko frère mu na ma ne ko man yo la maglé sama bok waaw mu na ko ba petit wali d'accord petit wali fa lu jogé ba ñi may xaw yow mu nga magal sa bop lu tax lool wa mais sama suwala nga baye fi sidi job baye fi kenen ak kenen baye fi ba sum ñu ba ci walé choisir ku lu tax wa mais sama suwar rek man mako magal sama bop lan nga gisi mom wa mais comme ni ko ñepp gisé rek wa baye fal bi xam nga tabé bi vraiment xol bu rafet wa lan nga ñu mëno wax ci walé moy kan ban nit la walé li mo mëna wax ci mom bari na bari wul waaw xol bi nice na man mën naa ne wàllu balaa ko sëb képp mu xulóol bu ñu xoolee ba ci biir yaa ko tooñ parce que maanu la waal di dugg cay détail di wax cay détail mos ngeen dégg waal yi sekk di tontante wala muy détail déedéet mu ngi noonu lu wax noppi boobu noonu waal luñ ko waxal la waal day noppi c'est parce que loolu ko war loolu ko war waaw waal yi war na dépassé di nekk di tontante di wax am jaay joxal joob non non waal du kooku waaw petit walé ban année nga commencé and ak walé dugg ci sap dugg ci groupe bi diko top fep yag na yagul c'est parce que may fatte diko ay 2017 desan dama and ak gaay comme ça xam nga préparation concert bu tek ma yépp ma nek ak gaay xam nga ngon gi jot desan dama ko lu dugg du am bat du mo jëlé ticket dama obligé wat nit ba sama kër concert bi deug la waaw mais lepp do do talib talibem do do serignam deug la waaw may sante nak parce que amaguma lepp may sante waaw parce que tay ni suma xolé ay at gina wala legui xamni avancement mi ngi am quoi waaw ñen nga xamanté ci groupe bi ba tax na nga am opportunité bobu non bari su melni kan ak kan bayina ku ci melni bam Père Malick waaw 50 sécurité yi am Moussa El Capo Pam Modan Bay Mbaye Ndiaye waaw ñoom ñëpp daal samay xarit lañ aussi wax dëgg yàlla ñu may taxaw ñu may conseil ñu may jàppale waaw ñu ñëw si actualité bi ñu gis ko barke Demo Ndiaye muy mburgé petit walé nga nekk fa nga gis lu kenn gisul xam lu kenn xamul te gaay si wax te si ñuy wax xamuñu daan naka mu diggante Mare Yassine Wally ak kii ne Khalé Mbaye non loolu du mbuur loolu Dakarou la Vogue la Vogue la si mu bëri mbuur lañ ko tegoon non du mbuur da Vogue la parce que Wally samedi bi la dem mbuur waaw bi la benn bu dem Vogue la benn bi la xewal loolu la xaw dëkkal loolu mais man ba léegi man maa fon soirée maa fon yaa woon Vogue waaw maa ngi Vogue mais man ba léegi man xaw ma ko Wally waxal ñu fa xewoon ba Wally wax loolu Wally wax na mais ba léegi man dëgg na wax maa ngi kanam mais mënu la ba léegi Wally ki lay waxal parce que Sénégalais ñoo war a tey ci benn affaire mooy la waaw tey ji Wally wax na rek ba léegi Wally tudd tuur kenn mais ñëpp pourquoi ñëpp jël Khalé Mbaye si da ko ne Wally mu lay waxal mais def ne sama mbalax solo ko mu tam mbalax waaw mais sama mbalax waaw waaw ñëpp na Khalé Mbaye la est ce que wóor na ba xam Khalé maa foon wala naa foon comme Cheikh Anta ah mais lépp man daal duma wax xawma ci mais dafa sida non man maa foon mais man ba léegi tudd tuur man maa foon mais ba léegi mënuma ne kii la Sénégalais ñëw la tey melomaani li leen sant mooy tàccu ak fekk leen sant Wally wowee leen groupe bi tegal leen loolu la leen sant na ngeen ci loolu waaw waaw ñoom ñu fetti waaw wala ñu tàcc ba ñu tàcc loolu la ci am
wali bëggal leen rek la ci am lu tax lool mais waru ñu dugg ci groupe bi nané non wali ki lay waxal ak ki lay waxal ak ay wali wara defal ni waru non loolu ci sonen neew ci parce que wali groupe bi yoonu kété parce que wali employé lay waxal wa mais ku ci mëndu dal xam nga ñom nañ ci mëndu quoi parce que wali yaaka nañ waram dan ñepp ben lañ ko am ñu xam yaalla yenn waaw ñoo wara mëndu basi commenter ñu nan wa dafa ñak kess dafa yek bopam mais amna droit bo la am droit parce que ay employé lay waxal loolu duma sori parce que wali moy patron bi waaw duma sori mais amu dal lima mëna wax waxo moy ak ku ci mënd di waxal dal ñom ñom nañ mëndu ñom ñen sax moy tatu ak fet wali bëggel leen waaw ak patron ko duma sori man nañ ko won mais mënu ma la ba légui wali ki lay waxal té duma ko wuur duma né kenn yalla gi lay gis yalla bisu do c'est ça dang koy faral di gis wal di def yu mel non wala non c'est la première fois non ñu ko mel rek amul mais xam nga da c'est la limay li dal limay gis wal bari wul wa né dal damay ñaan yalla lu ci mon don dal yalla fi yam quoi wa a part mbour geej wal fi mu wajal jamono ji programme bi instant bi ñi wajal la set bari fan bari inshallah le 14 décembre ñu ngi jëm tege événement yi xam nga le 12 octobre ñu ngi jëm ties inshallah rabbi katal yalla programme yi gañ ci karam mais tax biñu gis tournée internationale yi ko de wal dem wa mais dafa amul passeport ko de wal amul du lolu de ci sa ta ñu bëgg yegg bu fofu non lepp lu sa ta la wa aussi amna ñu mëna dégé fouf té aussi jëgëmul ci ñom ko bu mu jëg yom waaw mais amna lu ko waral la non dara da nga do rek du la no liggéeyam ci groupe bi ca da nga top walé da nga bëgg wala sénateur nga wala lan nga waaw man lepp la non lepp nga ko am lepp la man lepp la lepp la sénateur la am nga soppé la rak la lepp la ci walé bu dé sniper nga mom waaw ya nga sa ginnaw 50e personne waaw mais bu dé sniper rek so ci gëna ñaaxaram ñu tek ci metso ba peu de wa do fé waaw mais da waaw parce que ñoñu dañuy réy ci ñom hein ñoñu dañuy réy ci ñom no defal nak waaw fal nak parce que metso da wa fekk ñaari sinap waaw ñew liggéey ba waaw mais ñu ngi za liggéey rek parce que wali kenn mom ko dëgg la wali gëj rek ya to na dé wali yaatu na aussi ginaam yaatu na waaw bo gor gorlo comme sa bop ñam nga def yaaka naane waaw té ñi fay gis ni dakaram fa lañ lay gis nan nga mel ak ñooñu ku ci melni metsop ak ñaaxaram lo ak kinit nan nga mel ak ñooñu waaw mais ñoo samay frère lañ samay frère lañ bu ci samay ilo lañ sa re reuy ka lañ waaw parce que manam sa terrain ko ñaawlu ñor yi waaw ci suñu gën seen ligue rafa na daal trop ya dal na ñepp wax deug yalla wa ya dal na ñepp waaw te mo lañ fi nek xam nga di bu xonté ñun xam nga mais ñom amatu lenn ñu pour jagar yi waaw kon bok liñ mën moy ya dal seen rak xam nga jappalé seen rak waaw ñu lool mo leen wata ñam ñu ñu ci ñu bay def wax deug yalla Pedi wala so gisee wala tay di metso ñep xam nañ ko su gisee wala lim koy wax ñu ko tagge tay pedi wala so gisee wala sek ne sa sina plan bu koy tagge lan nga wax mo gi gis mari yassim sa jëg dug ci ci kaw sen wala nga wax ya mais limay wax mari gi neewal do wax waaw ko mi wéré fé rek waaw mama ko man mom abitu do ma sa tay di té sama sina bi wax bu ci wali non dama té sama kébara rek ci sa limay liggéey quoi waaw man fala ok do fala di wax quoi non limay wax bari wul waaw parfois nak mu na té sama téléphone gis do xamanteni neex na ma wala metti na ma ma genn wax comme ñepp ni ko ngi defé voilà gaay yi diral tan bag Sidou Diop ak wal sek waaw mais di ko décidé ak wali mom ñoni yaaka naane sugar ak sobra tay ma rak lañ fi ñu Ya. Gis nañ ci tamit aussi du ko ñu wax bagage parce que wax deug yalla graw nice graw wala gëna théâtre waaw yalla nako yalla may ndam ci nak seen na wax ak yalla nako yalla may ndam seud bi aussi wax deug yalla graw cool aussi graw nice wax deug yalla musu ko ñaawal waaw te du ñaaw baba dan day man mok wali ay magarak lañ waaw mais gis nañ ben affaire waaw
muy kii nii